nations yi neena len ni ngeen ko até baaxul bay len ko té bay bobu dafa leer dañu nañ ko bay mu ñibi kërëm té ñu jox ko ndampay ni ñu ko tiyé lolu nak nguur sénégal amna obligation exécutive nda su ko deful at mu nek ONG bu am ci at bu mu ta am ci aduna suy bind rapport dina ci tuddu affaire Karim Watt at mu nek nations unies mois de septembre bu nek dina tek affaire Karim Watt ci bir table bi wa dañ ko bëggon présenté comme criminel financier mais légui dañ ko transformer en héros.